liggéey bu am solo bi muy liggéey ci département bu Mbacké moom coordonnateur bii di Serigne Ndiaye Diop bokkee ci parti bii di grand parti di parti El Hadji Malick Gakou mu teewoon ci màggal gi nga xam ne cosaan la ci yoonu murit ñu koy màggal fii ci Ngabou bi mu yegsee ci dëkk bi nag moom le coordonnateur département bu Mbacké Serigne Ndiaye Diop ñu teeru ko mook force délégation bi nga xam ne teewal nañu El Hadji Malick Gakou ci bis bii ngir sàkku ñaan ngir El Hadji Malick Gakou seen candidat bii am ndam ci élection yi nga xam ni moom la ñu déglal di 2024 ginnaaw bi ñu ko dalalee moom kilifa yi nekk ci mbir Ngabou mu def ay ziaram moo force délégation bi mu àndaloon ngir teewal El Hadji Malick Gakou ci dëkk bii di Ngabou am na ay teraanga yoo xam ne terale nañ leen ko ci dëkk bu sell bii nga xam ne wàccuwaayu Cheikhul Khadim la di Ngabou yëkkati na ay kàddu ngir sàkku ñaan ci kilifa yi nga xam ne ñoo féete fii ci Ngabou gën caa ràññee ko xalifa Cheikh Ibrahima Lo bi ñu jëlee kàddu gi jottali nañu seen mbégte ak seen bànneex ci président El Hadji Malick Gakou ginnaaw ba ñu wax doléances yi nga xam ne dëkk bu sell bii di Ngabou yitte woon na ko te coordinateur bi ñu fekk si woon di wax xam le ne fii ci Ngabou jafe-jafe yépp bu ñu agsee ci régime bi incha allah rabbi dana saafarawu délégation bi daal di tàqalikook ñoom ci Ngabou sàkku ay ñaan ñu ñaanal El Hadji Malick Gakou 2024 mu nekk président de la république. kàddu yi mën na sëkk te matale na tamit xanaa du nuyu kilifa gi rek te wax dëgg yàlla di ko sant ndax taxawaayam ndax boo amee kilifa gu mat kilifa sa xel day dal ndax kilifa ci jamono ji fi nu toll kilifa goo xam ne déggoo ko ci lenn loo xam ne lii loo wartu dégg la lu dul jaamu yàlla toppatoo taalibe yi nemmeek taalibe yi ci loolu rek lañ ko xam. bis bi tamit président Malick Gakou korog ba nit aag di foofu xamoo ban ko waxee bis bi dafa ne xam naa bis bi. bis bii nag damaa yaakaar ne kuy murit war nga kaa xam ndax benn bis bii rek la fi sëñ Touba santaane man bu ma xam. ba pare nag joxe tegtal dee leen ma ko màggalee si dëkk bi di ko fanaane ji ci sànkaay déggaatuma bis bu mu ko def kon jàpp naa ne bis bi président Malick Gakou amoon na yéenee ñëw teew fi waaye comme ni nga ko waxee léegi xat-xat yi rek moo ko tënk sa mbax ji nag mën na sëkk rek xanaa dañuy dellu di tàllal sunu loxo sëñ bi mu ñaanal nu président Malick Gakou jot ci réew mi ndax jàpp nañ bu jotee si réew mi ak yéene jim ci am ak yaru geeg dal gi ak yërmande ji mu àndal jàpp naa ne dëkk bi réew mi dina am naataange te rafet nañ si njott lool kon sëñ bi noo ngi lay tàllal loxo di la ñaan te di la dénk suñu bopp nga ñaanal président Malick Gakou. xam na cosaan bi te jàpp nañ ne barab bii kat lu fi waay fas suñu borom mën na kaa sottil moo tax sëñ président Malick Gakou moo ngi lay ñaan nga ñaanal ko élection yii nu jëm mu jot réew mi jàpp na ne bu jotee réew mi la mu bëgg ci réew mi mooy réew mi naat réew mi doon benn xuloo yeeg xeex yi nga xam ne moo fi am lépp dakk jeunesse bi am liggéey jigéen ñi am suñu jàpp loolu mooy mbébétu président Malick Gakou tamit gis nañ ne Ngabou gi am na lu bëri loo xam ne lu fi war la ku ñëw Ngabou xam ne am na lu bëri lu war te boo xoolee Ngabou cosaan bu yàgg la fan ka war a teguñu ko fi te loolu it président Malick Gakou xam na ko moom ñaan nga ñaanal ko bu déwénee buñ fii ñëw ci màggal gi ñu takk ay ndombal tànk ba li nga xam ne mooy jafe-jafe Ngabou nu mën kaa saafara jafe-jafe réew mi tamit nu mën koo saafara. ku fi ñëw te indi fi yaakaar yal na yàlla dëggal yaakaar ja te fajal la ndax tànk yi ngeen fi dikkee sëriñ neex la. yéenee teew ci bis bi ndax keroog ba nu àndee kat ak sëñ Cheikh mi di coordinateur dala Ngabou
ban ko waxee ngaabu sànkaay ga dafa ne foofu xam naa ko bu baax te xam naa cosaanam foofu moom sama yëfi bopp laa koy def waaye day fekk ne jaam ak pexeem yàlla ak dogalam waaye yéena moo doon mu teew ci bis bi ba fas si li nga xam ne moom la ci bëgg a fas ndax noo ngi leen di sant bu baax moom it moo ngi leen di sant sëñ Cheikh Lo mi ndax gis na taxawaay bi nga xam ne moom la am ci parti bi te wax dëgg yàlla ñun ñi nekk ak moom it ci département bi gis nañ tamit taxawaay bi nga xam ne moom la ci am te noo ngi ñaan it suñu borom jàppale ko ci grand parti bi ba mu doon fi maire ndax jàpp na ne Dala Ngabou gi képp ku ko jiite rek gënu ko koo yay ndax fii la cosaanoo fii la xam fii la bokk te ñoo ko moom kon nag mbir boo ko moomee kon la koy jiite kat war nga caa mën a bokk looloo tax nu ànd ak moom ci liggéey bii ci grand parti di ko gunge tamit pour ëllëg mu mën fee doon tamit maire. daanaka li sëñ Cheikh wax moom doy na sëkk xanaa tuuti lañ ciy yokk rek mooy gën a sant rek ndax Cheikh moom lépp loo xam ne gis ngeen ko fa jàpp leen ne ndigal moo ko fa yóbbu ndax lii muy dox ni lu mu yàgg a dox la ci biir kër gi ci kaw ndigal ba ñun bañ nañ ko ba lu ñuy def fii rek ci yu mel noonu moom la ñu yebal mu féete ñu fa diñ ko doxal loolu yàgg na loola it ba tey ca la nekk rek kon saa bu ngeen ko gisee gis ngeen waa kër gi ñëpp ndax kër gi benn baat la te moom moo ñu féete foofu kon su ngeen ko gisee rek jàpp leen ne gis ngeen waa kër gi ñëpp loolu yi tamit ni nga wax rek bis bi nag moom mën na lu ne moom waaw bis bi moom ku ci fas li nga bëgg mën nga ko am ndax li tax borom moo ko fàgg woon waaw borom bi ko woote daf ko fàgguwaale woon maanaam ne ku fi ñëw sa aajo faju kon ku ci des li des daal ci ñi fi ñëw lay dese ak ñun ñi ci yéene yeeg Pastef fi waaye moom borom moom defar na ko ba mu pare. rahmatulah taala wa barakaatu man la Serigne Ndiaye coordinateur département bu Mbacké bu grand parti. tey sa teewaay fi lan moo ko waral. noo ngi ñëwoon ci màggalu Ngabou gi ci ndigalu président Malick Gakou xam naa sax président moo fi bëggoon teewal boppam waaye daa dem ba ci biir rek am ay yitte yu ko dab mu yabaloon nu ak responsable yi nga xam ne ñoom la ñu àndal mu mel ne responsable mën naa cee lim pay bi mi taxaw sama wet Babacar Ndiaye. Bass Diop ak ki nga xam ne mooy coordinateur commune Dala Ngabou nga xam ne moom tamit lañ fekk ci fii ci màggal gi muy sëñ Cheikh Lo nga xam ne muy du jàmbaar ci parti bi nu ànd ak tamit jigéen ñi ku mel ni sama yaay yaa Ndey Mbay ak soxna Mbène Fall ak Oumy Gueye ak ñeneen ñoo xam ne nii mën nañ leen a lim ci délégation bi ñooñu ñëpp nag noo ngi ci teew ci ndigalu président Malick Gakou délégation bi sax ëppoon na lii waaye daa fekk ne dañoo xaw a guddee noo ngi ñëwit di sàkku si ñaan ci bis bi ndax bisu màggalu Ngabou ku ko xam li si Serigne Touba wax xam ne bis la boo xam ne bisub ñaan la te ginnaaw président Malick Gakou daa am yéene ci réew mi nga xam ne moom dara ñoru ko bu doon boppam kese la mën na ne jaratul muy liggéey ndax suñu borom suturaal na ko mu am teraanga waaye daa gis jafe-jafe yi nga xam ne moom la doomu aadama yi tegoo ak réew mi tamit jafe-jafe yi si nekk ak corruption bi fi nekk ak ndaw yi nga xam ne liggéeyuñu jigéen ñi nga xam ne tamit amuñ si lu ñu jàpp réew mi métti na métti goo xam ne maanaam ndaw yi noo ngi génn réew bi te ñu si ëpp noo ngi faatu ci àll bi président Malick Gakou looloo ko gën a waral mu xar tànk tubayam jëkk di sàkku ngir ñu jox ko réew mi ndax am na xam-xam gi am na dal gi am na expérience mën a doxal réew mi te jàpp naa ne élection yii nu jëm suñu borom bu ko dénkee réew mi lii ma leen wax ci ngeen koy xam. ndax mën ngaa ñëw ci diggante Malick Gakou ak waa njabootu ñi nga xam ne waa Ngabou yi tey mën nga ci ñëw. waaw loolu neex naa wax ndax buntu kër gii nu taxaw muy sëñ Daam ba ne ko président Malick Gakou moo nu fi yabal nu teew fi dafa ne ma gëj naa kaa gis waaw ndax loolu day firndeel ne mus na noo tase wala kat
mos na noo bokk jotaay waaye nag ràññee nan ko ndax fii duñ fi jug dama fi faral di teew saa si nekk di sàkku si ñaan ci président Malick Gakou di ko sàkkul ñaan pour sëñ Daam ñaanal ko pour mu jot ci réew mi ndax xam nañ ne barab bi barabu ñaanukaay la te saa su nekkit dinañu gisit lim ni xam ne moom la ñuy ñaanal noonu ciy teg suñu bët lim ni digal tamit doon koy gis ndax ñun kër gi dañ cee bokk kon am na benn relation boo xam ne bu fesul ba nit ñi xam ko tamit waaye am na kilifa yi ràññee noonu ko fi xàmmee noonu ko comme. dégg nga li xale bi wax léegi. ci jafe-jafe dëkk bi. waaw ci jafe-jafe dëkk bi ndax dëkk bi boo xoolee dafa yàgg lool te boo xoolee dëkk bi li fi war a am bëri na lool te amu fi te loolu ñun ñi nga xam ne noo fi nekk nu ànd kaak sëñ Cheikh Lo mii nga xam ne kat ñu nit noo ngi koy ñaanal mu dem ba jiite commune bi ndax kenn gënu ko cee yay ndax ñun lu nu xam jafe-jafe dëkk bi moom mi fi dëkk te ànd ak ñun ci liggéey bi moo nu gën a xam jafe-jafe gi looloo tax nu ànd ak moom ci liggéey bi ndax gis nañ ni lu war a am ci dëkk yëpp war naa am fi waaye des na kon gis nañ ni bu nu yàlla dogaloon nu jot réew mi dina bëri loo xam ne nii dinañ ko defaat ci dëkk bi loolu nag moo doon sunu tànk ñëw ñaan lu fi tàllal fi loxo ndax ñëpp gis nañ fi réew mi toll réew mi daa soxla ñaan ndax mu am dal réew mi dafa soxla ñaan ngir ñu dem ci élection yoo xam ne jàmm moo ciy am réew mi dafa soxla ñaan ngir koo xam ne nii xelam set na maanaam loxoom set na mën a jot réew mi te loolu séntuwuñ ko kenn ku dul président Malick Gakou kon ñuy sant délégation bi nu àndal di sant tamit kilifa yi nga xam ne moom lañ fi fekk si tamit suñu xel dal na ndax dégg nañ lu nu wax te rafet nañ ci njort lool waaw kon damay jël kàddu gi di ko jox ki nga xam ne mooy fii sunu coordinateur commune Dala Ngabou muy sëñ Cheikh Lo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu maa ngi tudd sëñ Cheikh Lo Ngabou di coordonnateur Dala Ngabou ci parti grand parti bu Malick Gakou ma di leen nuyu di leen siyaare ci seen délégation bi ngeen fi ñëwee ci ndigalu président Malick Gakou muy délégation bu am solo délégation bu am doole délégation boo xam ne ku ko gis xam ne du délégation boo xam ne bu délégation noonu la waye la ndax ñi fi teew ñëpp kenn ku ne xam ne ni ay responsable lañ kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal jàmm di leen wax ne tànk yi ngeen ñëwee yi ngeen di delloo daal yàlla bu ci dara neen li ñu fi ñaan it ak ñaan yi ñu fi sàkku ñoo ngi ñaan yàlla suñ borom nangu lépp. tey yow lañ fekk si ban yëg-yëg nga am tey. waaw yëg-yëg bi ma am de mooy kontaan lool laa def wax dëgg yàlla sama xol sedd ndax bis bi dama amut lu dul moom ndax bis bi di cosaanu dëkk bi di li waral màggal gi fii lañ koy yendoo waaye duñ ko fi fanaane ña ngi koy fanaane fële ca taliba ca mbaar ca jumaa jooju fa lañ koy fanaane ndigal li nag bi ko Serigne Touba joxe dane woon Serigne Amsatou boo ñëwee ba foofu jumaa ja ne garab ga fa newoon di sànqaay ga na nga jublu wetuk saalum ga ñii ne ko da ko jox saaru alquran ne ko na nga jàng bàqara ba fu saar wa jeexe nee na bi mu ñëwee fii ak kàddu gu ndaw fi newoon akuk bentiñe ñoo newoon fii mu ne ko bu ngeen àggee ba foofa ca keru kàddu gu ndaw ga ker ga mooy kàddu gu ndaw guy door a génn mu ne bu ngeen àggee foofa nga samp fa mooy kër ga muy kër gi Serigne Amsatou bi ko Serigne Touba yabalee ci kër gi la dëkkoon waaw